association ànd liggéeyal daara ñooy gërëm mbooleem koo xam ni joxe woon nga ci sa wërsëg ci bis bu am solo bi ñu fi amaloon jamono yett doon ci amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaar immeuble boobu nag mbokk yi ni ñu leen ko waxe woon wax fu lay doon ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué lépp lu ci bàyyi ko ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha allah bis buñ ko jàppee dañu leen ko digtal liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal mi ngi toll ci juróomi téeméeri millions te mooy 500 millions di ci tàllalal loxo nag jullit ñëpp ak soppey alxuraan yëpp mbokk nag ngir ànd ak association ànd liggéeyal daara ngir amal projet bu am solo bii mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave da ngay bind rek ànd liggéeyal daara wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92 wala Orange Money ci dièse 144 dièse 5 étoile 41 19 89 étoile bind li nga bëgg a barkeeloo tëje ko dièse wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74 ku ci bëgg yeneen i leeral mbokk yi mën ngaa woote ci 77 528 13 13 ànd ak projet bi ba mu taxaw nag mbokk yi mooy gunge daara ak ndongo daara ak itam diisal sa balance yiw ñeel ëllëg kon nag mbokk yi buntu yiw yaa ngoog ki ñu ko ubbil mooy association ànd liggéeyal daara. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad ginnaaw loolu mbokk yi ñoo ngi ñëw war a tàmbale ci yéen waxtaan woo xam ne dañ koy jëmale ci jikko yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon ca mu nekk ay jikko yu mag ay jikko yu kawe yoo xam ne jar na saa su nekk jullit bi di ko jàngat ndax mu mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañ ko digal mu roy ko jullit bi saa su nekk dafa war di xeeñtu doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng siiraam di jàng dundam ngir mu mën a teg tànkam fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam ci ay jikko ci ay teggin ci lépp loo xam ne rek mi ngi ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jéem koo jëfe ndax suñu boroom subhanahu wa taala dafa joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana suñu boroom subhanahu wa taala ne am ngeen ci yonente yàlla bi royukaay wu rafet am ngeen ci yonente yàlla bi royukaay wu rafet kon moom doy na royukaay ku bëgg koo roy ku bëgg ku baax koo xam ne dangay jaar ci tànkam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ci sëkk loolu moo tax bu ñuy jàng siira ak dund yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ci war a gën a yittewoo liñ ci war a gën a soxlawoo mooy ay jikkoom doxalinam waaye du càggante ne jaar-jaar ya ak kéemaan ya loolu moo ñu ciy gën a soxal comme yu bari ni ñuy jàppee siira ñu jàppe ne siira moom ay nettali la ay kéemaan la yoo xam ne danga koy nettali nit ñi di ko nettalee ci façon boo xam ne ci anam boo xam ne nit ñi dañuy fottasu di yéemu di wax eskay waaye suñ paree dara duñ ko fa jëlee ci bind ci nu ñu war a jàppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko war a toppee ak nu ñu ko war a royee ca loolu boroom xam-xam yi yàgg nañ ko moytandikuloo xeet wi muy moytandikuloo xeet wi ñi nga xam ne ñoom lañu tuddee al qassaasun nettalikat yi nga xam ne dañuy wër di nettali di taafantoo nit ñu baax ñi moo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala keneen di nga xam ne seeni histoire la ñuy nettali suñ ko jëlee nag histoire bi danañ ko modifier déformer ko fexee ko jottalee ci anam boo xam ne nit ñi dañ ci yéem ñii dañ ca yéem ndax nañ koy waxee ak lañ ca yokk ngir rek di ca wut lenn ci ay poñetu àdduna loola lu ñu war a moytandiku la moo tax histoire yooyu yu baree bari yenn saa yi yu ñuy sos lay doon yu ñuy créer lay doon yenn saa yi mu nekk histoire bu wér waaye nag dañ cay yokk njàmbaste loo xam ne bokku ci nit nag ni muy
amee fulla ba deesu ko nax ci àddunaam noonu la war a amee fulla ba deesu ko nax ci diineem lépp luñ ko wax ci diine da ko war a vérifier xool ko saytu ko ba xam ne loolu wér na mu soog koo jël. mbokk yi suñu waxtaan wi day jëm ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ay jikkoom mu ne su koo tudd ci benn jotaay wala ci ñaari jotaay, waaye incha allah jotaay bii mooy jotaay bi njëkk, waaye dana am ay jotaay yoo xam ne moo cay topp. jotaay bu nekk dinañ jël benn ci ay jikkoom indi ci ñu koy firndeel ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba amaana incha allah kenn ku nekk dina jéem a roy ci jikko jooju nga xam ne ci jikko yooyu nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoo woon ca mooy ay jikko yu kawe ba suñ borom subhanahu wa taala tagg ko ci ay jikko yu kawe ne ko innaka la ala xuluqin azim, yow day ci yar bu mat sëkk jikko yu rafet yu kawe moo nga am. mbokk yi jikko ji nga xam ne moom lañuy njëkke ci suñu waxtaan wi muy suñ jotaay bu njëkk muy jikko bu ñuy tuddee arrahma mooy yërmaane ci la lépp xaj. yërmaane mën nañ wax ne mooy buntu yiw, lépp ci yërmaane lay tàmbale. yërmaane googu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee amoon lu bare ba yonente bi ba suñ borom subhanahu wa taala melal ko ne ko yow yërëmaa kon nga, maanaam ku bari looy yërëme nga. suñ borom ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. ab yonente ngi ni dikkal na leen bu bokk ci yéen, lépp loo xam ne lu leen metti la, luy diis ci yéen la, loola day diis ci moom. bëggul dara lu leen metti, bëggul dara luy diis ci yéen. te it ku xër la ci yéen ci ngeen texe, ku xër la ci yéen ci ngeen am lépp loo xam ne lu baax la. ku xër la ci yéen ci lépp lu ñaaw mu sori leen, lépp loo xam ne safaan mu sori leen. waaye bil muminina raufur rahim, ku am ñeewantu la, ku am yërmaane la ñeen ñi gëm yàlla. yërmaane googu dafa law sax ba ci mbindeef yépp, du caagante ne ñi gëm kese la, waaye mbindeef yépp la nekk yërmaane ci ñoom. suñ boroom ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónniwuma la ludul nga nekk yërmaane ñeel mbindeef yépp yërmaane nga ci ñoom. suñ boroom subhanahu wa taala wax ci yërmaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yërmaane gi nga xam ne moom nga am moo tax nga mën a nooy ci kanamu ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla. suñ boroom ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan galida al qalbi lam faddu min hawlik. mu ne yërmaane gu bàyyi ko ci yàlla wàcc ci yow defal la ko moo tax nga mën a nooy ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ngay woo di leen jëme ci yoonu yàlla. waaye walaw kunta faddan boo nekkoon koo xam ne ku tàng xol nga, ku soxor, galidal qalbi koo xam ne ku naqari deret nga, kon lan faddu min hawlik, ñépp dañuy dem bàyyi la fa. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nit ñi ne leen yaa ayyuhan naas innama ana rahmatul muhdaat, yéen nit ñi man te yërmaane laa goo xam ne suñ boroom moo ma baaxe jaam yi. jële nañ ci Abu Hurayra mu daan ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo wax ne ko ñaanalal yéefar yi weddi la, ñaanal leen yàlla alak leen. ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne inni lam ub'as la'aanan wa innama bu'istu rahmatan. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne man de yónni wuñ ma ngir may ñaanalaate, ngir may ñaan nit ñi di leen ñaanal ay alkane ak di leen ñaanal suñ boroom mugal leen wala rëbb leen, waaye dañ maa yónni ma nekk yërmaane. kon moom yërmaaneem ci ñépp la. bu dee yërmaaneem ci ñi nga xam ne ñoo ko gëm, loolu leer na, mooy suñ ko toppee gëm ko dinañ am teraanga àdduna, dinañ am teraanga àllaaxira. waaye même ñi nga xam ne gëmuñ ko sax weddi leen, yërmaane la ci ñoom ci àdduna, ndax suñ boroom subhanahu wa taala yónni gi mu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tax na mu fekk xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu musal leen ci alkane goo xam ne day matale.
ndax yeneen xeet yi nga xam ne ñoo jiitu ku masaan weddi bañ weddee seeni yonent suñ boroom ba muy indi mbugal ma di leen alak daanaka dafa raafale alak ñi weddi ñépp mu ñu alak leen loolu nag suñ boroom subhanahu wa taala wax ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow day saw xeet moom duma leen alak ñoom ñëpp duma leen boole alak ñëpp comme ni ma ko defee woon yeneen xeet yi kon loolu yërmaane la même ñi nga xam ne sax ñooñu gëmuñu ko te loolu li koy firndeel mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bi nga xam ne Aïcha nettali na ko histoire am ba nga xam ne mooy histoire u Taif yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko xatalee sonal ko mu xat lool ca fa nga xam ne fa la dëkk fa la gënee àdduna muy dëkkam muy Makka ndax woote gu muy woote ci yoonu yàlla woote gu muy woo nit ñi rek ci ne wéetal leen yàlla bu leen ko bokkaale kenn ñu xatal ko ne ko lii xamuñu ko dangaa wuuteeg suñuy maam dangaa wuuteeg suñuy baay wuute nga ak li fi mag ñi indi woon daat koy xatal génne ko amul fenn fu mu jëm mu daal ne naa dem Taif dëkk la bu nekk ci wetu Makka xañ na foofa tane waaye ba mu fa demee mu daj fa lu tar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy nettali Aïcha nee na dama ko wax ne ko ndax am na bis bu gën a tar ci yow ci bisub Uhud bisub xare Uhud ndax am na bis bu gën a metti ci yow bis boobu nee na mu ne ko kay mu ne ko ba ma dajee ci saw nit muy waa Màkk ba ma dajee ci ñoom la ma daj ci coono nee na dama génn dem Taif gaaral sama bopp ci ay nit yu nekk foofa ku naan ibnu abdi yaalil ibnu abdi kulaal nee na faalewuma nee na ma dem jaaxle amut fu ma jëm ba xippee fi nga xam ne mooy qarnu saalib nee na ma yëkkati sama bopp boobu ma nga jóge Taif dem na fa lam fa bëggoon amu ko kenn faalew ko kenn bëggu ko dimbale muy dox nag amatul fenn fu mu jëm amatul fenn foo xam ne fa lay jaar jaaxle lool ci kaw suuf nee na mu yëkkati boppam gis ab niir boo xam ne moo ko keral moo nekk ci kawam mel ne ku ko keral mel ne lu ko keral nee na ma xool ma gis jibril wooma ne ma inna allaha qad sami'a qawla qawmika laka wa ma raddu alayk yàlla dégg na saw nit liñ la wax ak liñ la tontu dégg na ko ne ko yàlla nag yabal na ci yow malaaka mi nga xam ne moom lañ dénk montagne yi ngir nga jox ko ndigal ci loola soob ñu def ko ñii ci mbugal man ngaa jox ndigal malaaka yooyu ñu def ko man ngaa jox ndigal malaaka boobu mu def ko nee na malaaka montagne bi woo ma daan may nuyu daan ma yow Muhammad yàlla dégg na saw nit liñ la def ak liñ la tontu man nag maay malaaka mi nga xam ne moom lañ dénk mbirum montagne yàlla daf maa yónni ci yow ngir nga digal ma lépp lu la soob lépp loo bëgg ma def ko soo bëggee ma jël ñaari montagne yi ñuy wax al axshabayni ma tanc ko ci kaw yëfari ma tanc ko ma boole ñaari montagne yi alag leen ñaari montagne yi nga xam ne ñoo wër dëkk ma boole ñaari montagne yi alag leen ñoom ñëpp waaye lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dafa wax daal di profité daal ne waaw man ngi leen a mugal ñi ay nit ñu bon lañ ñi alku nañ ñi sànku nañ déedéet waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bal arju an yukhrija allahu min aslaabihim man ya'budu allaha wahdahu wala yushriku bihi shay'an maa ngi yaakaar ne yàlla dina génnee ci ndiggu ñii nga xam ne ñoo weddi yàlla mën naa génnee ci seen ndigg ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla te duñ ko bokkaale dara même ñii suñ ma weddee même ñii suñ ma toroxalee suñ ma génnee suñ ma defee liñ may def waaye bu leen mbugal bàyyi leen ndax amaana ñu jur ay doom wala ay sët yoo xam ne ñoom bu ñëwee dinañ gëm yàlla duñ ko bokkaale kon xoolal ba ci yéefar yi ko weddi sonal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk yërmaane ci ñoom at-Tufayl ibn Amr ad-Dawsi nekkoon kenn ci saxaaba yi mas naa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw bi mu duggee ci lislaam
dem ca aw nitam woo leen ci lislaam kenn faale ko kenn wuyu ko ñoom ñépp ñu lànk bañ a dugg ci lislaam mu ñëw jaaxle lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna dawsan asat wa abat ne ko dawsu day giirub daws muy giir goo xam ne giirub arab la ne ko waa dawsu day ñoom mooy nañ lànk nañ bañ a dugg ci diine ji ñaan leen yàlla ñaanal yàlla ñu alku nee na ñépp daal di defee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñaan yàlla ci ñoom day ñaan yàlla alku day ñaan yàlla daal leen di alak nee na ñépp daal ne waa dawsu day alku nañ waa dawsu day yàqu nañ nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne allahumma hdi dawsan wa'ti bihim yàlla nga gindi waa daws giir gi weddi yàlla nga leen gindi ba noppi indi leen fii ci man kon xolal yërmaane googu au lieu que mu ñaanal ñooñu nga xam ne ñoo weddi lànk weddi ko mu ñaanal leen ñu alko waaye defal leen a ñaanal yàlla gindi leen yàlla indi leen ci lislaam loolu day wane yërmaane gu mu am même ci ñi nga xam ne sax duñu ay jullit waaye yërmaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jigéen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon yërmaane la ci jigéen moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax istawsu bin nisaai xayra maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi xel jigéen ñi ngeen di def ci ñoom lu baax ngeen di def ci ñoom ak njëkk ngeen di rafetal di jëmale ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërëmoon ne gone yi dafa amoon yërmaane lool ci gone yi même gone yi nga xam ne sax duñ ay jullit Anas ibn Malik mi ngi nettali nee na as ngóor soo xam ne yahud la bokkoon ci yahud yi la bokk mu juif yi daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu feebar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem di ko seeti dal di toog ca fa farek boppam dal ne ko yow ngóor si tuubal dugg ci lislaam nee na ngóor si dal di xool baayam fekk baayam a nga foofu baayam ne ko toppal abul qasim toppal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax li la yonent bi wax topp ko nee na mu daal di tuub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn di wax alhamdulillahi alladi anqadahu min annaar maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ko musal ci safara maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ko musal ci safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon yërmaane la ci xeetam yi nga xam ne ci la ko yàlla yónni daf leen a yërëmoon lool daan ñaan suñ borom subhanahu wa taala lu mu man rek def na ko ngir xeet wi mën a gindiku ngir xeet wi mën a mucc ci safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëli nañ ci xadis abdullah ibn amr nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a jàng waxi yàlla suñ borom subhanahu wa taala ji muy wax ne di nettali ci yonent yàlla ibrahim bi muy wax rabbi innahunna adlalna kathiran min annas fa man tabi'ani fa innahu minni ak waxi yàlla suñ borom subhanahu wa taala bi muy wax ci làmmiñu yonent yàlla isa ne in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizu al-hakim ibrahim bi ko ay nitam weddee daf ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala ñii ñi jaamu ci ay xërëm te lu dul yàlla réeral nañ ñu bari ci nit ñi waaye nag képp ku ma topp ci man la bokk képp ku ma mooy nag yow de yow suñ borom ku bari yërmaane ku bari jéggal waxut nag ne képp ku ma mooy yàlla jéggal ko wala yërëm ko waaye daal wax na ne daal képp ku ma mooy yow de yàlla ku bari yërmaane ku bari jéggal naka noonu yonent yàlla Isaa yi dafa wax ne ñii de yàlla say jaam lañ boo leen mbugalee xamal ne say jaam lañ boo leen jéggalee it yow moom ku tedd nga ku xereñ nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yëkkati ay loxoom bi mu jàngee ñaari aaya yooyu daal di wax ne allahumma ummati yow yàlla samaw xeet maa ngi lay ñaan nga musal samaw xeet daal di jooy suñ boroom subhanahu wa taala daal di woo jibril ne ko yow jibril demal ci muhammad nga laaj ko lan moo ko jooyloo waaye yàlla xam na lu tax mu jooy waaye mu yónni jibril ne ko demal nga laaj muhammad lan lay jooy
Jibril ñëw daal koy wax ne ko suñu boroom subhaanahu wa taala sa boroom moomu yónni di ma laaj lan ngay jooy, donte moom sa boroom wala donte moom boroom bi subhaanahu wa taala xam na moo gën a xam lan moo ko jooyloo. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy wax xeetam wi nga xam ne moom la yërëm, xeetam wi nga xam ne moom la bañ dara dal leen, moom la bëgg ñu mucc ci safara. nee na suñ boroom subhaanahu wa taala wax Jibril ne ko yaa Jibril idhab ila muhammadin fa qul inna sa nurdika fi ummatika wala nasuuk. boo demee nga wax yonente bi nga jottali ko ne ko ñun dinañ la gërëmloo ci saw xeet, dinañ la ci fay loo xam ne di nga gërëm, di nga kontaan te duñ la teg lu metti wala lu lay naqari ci saw xeet. waxal loolu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jooy na, génnee na ay rongañam ngir yërëm aw xeetam. kon ku bari woon yërmaane la ci aw xeetam. suñ boroom subhaanahu wa taala ne ko dinaa la jox ba nga gërëm, ni mu ko waxee ci alquran wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. sa boroom dina la fay, di la jox ba nga gërëm, ba nga kontaan. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis ne yonente bu nekk ci yonente yi yàlla yónni, yàlla dalaa may ab ñaan boo xam ne boo ko ñaanee day nangu, boo ko ñaanee ci saasa day nangu. nee na yonente yépp seen ñaan yéen yàlla joxoon dañ koo gaawee, dañ koo ñaan fii ci àdduna. Nuux bi ko gaa yi sonalee mu woote suba ngoon, ñi ko topp bariwut, ñu bari weddi ko. Nuux dafa daal di ñaan rabbi laa tadar ala al ardi min al kaafirina dayyaara, ñaan ne yàlla bul bàyyi kenn ci kaw suuf ci yéefari, ñoom ñépp alal leen. na ko noonu Muusa ñaan na ci Firawna, yàlla alak ko. rabbana innaka atayta firawna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi lxayaati dunya rabbana li yudillu an sabili rabbana tmis ala amwalihim, ñaan ci seen kaw. waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom nee na ñaanam da koo denc, ñaan gi nga xam ne moom la ko yàlla jox nee na da koy denc ëllëg yawmal qiyaama mu mën koo rambee ak xeetam, mu mën koo tinoo, ñaane ko intervention suñu borom subhanahu wa taala ngir mu mën a musal aw xeetam. nee na loolu nag ramb googu nag mu muy tinu googu nee na képp ku bokk ci xeetam ca faatuwaale woo bokkaale, ramm googu di nga ci jot. ramm googu dina la matal, dina la muuraale, dina la ëmbaale. waaye nag charte bi mooy lan? nga faatu ca fekk bokkaale woog yàlla dara. képp koo xam ne dafa faatuwaale bokkaale moom génn nga ci ñi nga xam ne ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ramm. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yërmaaneem weesu na sax doomu aadama yi, waaye yërmaaneem dem na ba ci mala yi nga xam ni xañ na amuñu xel, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon yërmaane la ci ñoom. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy nettali ne mas naa dugg ci benn tool, ci toolu kenn ci wàllan saar yi. nee na mu gis fa ab giléem gi ba mu gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallama rek nee na rongoñ yi commencé génn moom giléem gi daal di amuk ñeewant. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ñëw daal koy raay, nee na mu daal di dal. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne kan mooy boroom giléem gi, kan moom giléem gi. am kenn ku ñëw ci wàllan saar yi ne ko man maa ko moom. mu ne ko ndax doo ragal yàlla ci bàyyi me bii nga xam ne suñ boroom dala koo jox nga moom ko mu nekk sa moomeel, ragal ci yàlla. ndax moom kat xamal na ma ne, jàmmat na ma ne yow danga koy xiifloo di ko teg coono. nee na giléem ki jàmbat na ko ne yow danga koy xiifloo di ko teg coono. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon yërmaan la sax même ci ñi nga xam ne ay bàyyi ma lañ. moo tax mu daan wax ne ragal leen yàlla ci bàyyi ma yii nga xam ne mënuñoo wax, mënuñoo jàmbat, na ngeen ragal yàlla ci ñoom. bu leen teg lu ñu àttanut, bu leen sëf lu ñu àttanut, bu leen teg ay coono ak i fitna.
day gis koo xam ne dana yor bàyyi ma jàpp ne am na droit def ko lu ko neex day dóor. nga gis mbaam yoo xam ne dag leen di romb seeni ginnaaw dagg ñoo xam ne li leen di sëf ci ay marchandises kenn du xam nu mu toll ci diisaay ca lañ leen war a jox ci xont sax duñ ko matale. loola nekk na loo xam ne àq ju rëy la waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom da daan bàyyi xel sax bàyyi ma yooyu. kon yërmaanik yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ koy wax mën nañ cee wax lu bare bari kon nañu bàyyi xel jikko jooju muy jikko yërmaane ñu jikko woo ko am yërmaane ci ñépp am yërmaane ci mag ñi am yërmaane ci ndaw ñi am yërmaane ci jigéen ñi am yërmaane ci ñi nga xam ne dañ leen di liggéeyloo moo xam ay surga lañ wala ay luñ mën a doon ay emploi lañ moo xam luñ mën a doon waaye koo xam ne danga koo jël di ko liggéeyloo nga am yërmaane ci moom waaye tamit yërmaane ci ñi nga xam ne ñooy mala yi yërmaane ci lépp. kon jikko yërmaane googu lu ñu war a roy la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne irhamu man fil ard yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf yarhamkum man fi sama ki nekk ci kaw asamaan wàccee ci yéen ak yërmaaneem. wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. association ànd liggéeyal daara ñuy gërëm mbooleem koo xam ni joxe woon nga ci sa wërsëg ci bis bu am solo bi ñu fi amaloon jamono yett doon ci amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaar. immeuble boobu nag mbokk yi niñ leen ko waxe woon waqf lay doon ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué lépp lu ci bàyyi ko ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal. ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha allah bis buñ ko jàppee dañu leen ko digtal. liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal mi ngi toll ci juróomi téeméeri millions te mooy 500 millions di ci tàllalal loxo nag jullit ñëpp ak soppey alxuraan yëpp. mbokk nag ngir ànd ak association ànd liggéeyal daara ngir amal projet bu am solo bii mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave da ngay bind rek ànd liggéeyal daara wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92 wala Orange Money ci dièse 144 dièse 5 étoile 41 19 89 étoile bind li nga bëgg a barkeeloo tëje ko dièse. wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74. ku ci bëgg yeneen i leeral mbokk yi mën ngaa woote ci 77 528 13 13. ànd ak projet bii ba mu taxaw nag mbokk yi mooy gunge daara ak ndongo daara ak itam diisal sa balance yiw ñeel ëllëg. kon nag mbokk yi buntu yiw yaa ngoog ki ñu ko ubbil mooy association ànd liggéeyal daara